salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di ziar te di leen baalu àq te di leen baal àq tey ñaan yàlla sunu borom boo leen jéggal te nangu na sunu jaamu yàlla di am rek ay leeral yu gàtt yoo xamante ni dañu ko bëggoon indi ci wenn waxtaan woo xamante ni am na sunu mbokkum jullit mu ni wooye Ahmed Sarr mu def ko bërki démb ci télé bi ñuy wax TFM ci émission bi tudd quartier général wax ji nag du pour polémiquer du pour tontonte wala lenn lu ni mel waaye moom ci boppam sax mën nañ ne moo la ko def loo ndax bi muy yëkkati ay kàddoom wax na ni képp koo xamante ni am nga preuve wala benn éclaircissement bu mën a dindi lii ma wax na nga koy indi kon nag mën nañ ne sax amaana moo ko sàkku waaye du pour lenn dañoo dégg ci ay waxam mu wax ne Serigne Touba convoqué woon nañ ko Ndar en 1891 wax ne nan xool ci archive yëpp am na ci te loolu amul fenn foo xamante ni benn archive bind na ko ñun tamit tamit sax laay wax maa ngi koy défier mu indi benn preuve boo xamante ni lu mën a déterminer loolu la wax ne gouverneur Mouté itam dafa convoqué kilifa diine yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi en 1893 loolu itam muy erreur ndax en 1893 Delamotte moo nekkoon gouverneur du Sénégal Mouté mi ngi juddu le 6 octobre 1857 à Marseille ñu ngi ko affecté Sénégal en 1887 pour la première fois affectation boobu li ko indi woon mooy scandale bi nga xamante ne daloon na ko ca Paris mu nekkoon bureau akus ndaw di def na ko sudul noonu bi mu déggee chefam di ñëw mu tëj ndaw si ca armoire bi après far yàlla nattu ko ndaw si ànd ak armoire bi daanu loolu nekk scandale bu rëy yàlla itam dogal scandale boobu mënoon ko jural ay jafe-jafe yu metti ba tax na goroom doonoon ko am bralon demoon ñaanal ko intervention ci Félix Faure mi nga xamante ne mujjoon na nekk sax président de la République France Félix Faure xamal ko ni lenn rek lañ ko mën a dimbalee mooy yóbbu ko affecté ko ci réew moomee ñuy wax Sénégal mais réew mu sori la mu am ay caïman am na peste am na fièvre jaune boobu Mouté gisul lu dul génn France bañ fàtte scandale am boobu noonu mun na ko man doomi Marseille la te yi nga lim yëpp am na Marseille kon ñu affecté ma foofu du problème ci man ci lañ ko fi indi en 1887 mu nekk fii 2 ans la fi am comme sous-chef de bureau en 1887 ba 1889 ci ginnaaw bi nag bi nga xamante ne créé nañ AOF Afrique occidentale française par décret le 16 juin 1895 ci lañ nommé le lieutenant Chaulié comme gouverneur de l'Afrique occidentale française ci boobu ci lañ nommé itam Mouté mu nekk gouverneur Sénégal mais ginnaaw ba yàlla dafa dogaloon ne Chaulié jotagul woon a ñëw ndax accès gu toon xëy na ndax ay contretemps moom Mouté moo géré woon intérim bi géré na intérim bi ab diir ba loolu moo tax li ñuy wax àtte peut-être moom moo ko def sëriñ bi ci le 25 septembre 1895 ginnaaw bi nga xamante ne convoqué nañ sëriñ bi Ndar ci ginnaaw bi ci la Chaulié doog a ñëw au mois de janvier ba loolu moo tax sax moom moo àtte Samba Laobé en janvier 1896 moom mbokk mi itam di Ahmed Sarr
wax na ne 1902 gouverneur bu ñuy wax Bale def na convocation convoqué kilifa diine yi fi nekk ba boole ci sëriñ bu mag bi ba am yeneen yum jox yoo xamante ni duñ ci dugg muy indi polémique mais li wér te wóor mooy 1902 Camille Gueye moo nekkoon gouverneur du Sénégal te ñaari gouverneur mënunoo amandoo Camille Gueye mënu fi nekk gouverneur en 1902 ba pare Bale nekk fi comme gouverneur en 1902 kon loolu itam du wax ji am te Camille Gueye benn at la ko nekk de 1902 à 1903 wax na itam ne Camille Gueye def na ay convocation en 1904 ak 1906 te boobu fekk na Camille Gueye jóge fi nekkatul gouverneur parce que moom 1 an la ko nekk gouverneur du Sénégal. ci kaw loolu itam wax na ba àgg ci ne amul benn yoon boo xamante ni mës nañoo convoqué ndoo kilifa diine yi ci réew mi yëpp ci à la même fois nañ xool archive yëpp ainsi de suite loolu itam am na su fekkente ni bëgg na ay preuve ñun ku ne xam nañu mën na noo joxe preuve yi mën nañoo joxe sunuy contact joxe sunuy adresse ndokk nag bi nga xamante ni archive moo xam muy archive nationale française wala archive bu mën doon suñ borom dogal na ni defaroon ko pour murid bi wala pour tijaan bi wala pour xaadir bi wala pour laayeen bi ñu bari war nañoo mën a amee pexe dem fa ak a gëstu te lu bari ca la fa nekk gëstu nañ ko te àggugun foo xamante ne nii suñu borom dana nëxal sunum xel dañuy gaaw a fàtte te man wax bi ma jógee archive bi ma mujjee archive nationale française muy Paris di Lyon di def ay gëstu ci parcours sëriñ bi ak magi diine yi nekk ci réew mi wax dëgg yàlla defagul sax 2 ans te jóge nañ fii dem ba bitim réew te loolu rek yëkkati kon ñoo ngi xamle ne képp koo xamante ne nii tey da ngaa toog ci plateau télévision ñu woo la pour nga waxtaanee sa kilifa waxtaanee sa sëriñ waxtaanee sa buntu ci lislaam waxal li nga xam ci moom wax lu baax li nga xam ci moom mais lenn loo xamante ni luy nuuru gaaruwaale la ci sa mbokki ñeneen ñi nga bokkal diine gi moo xam muy murid di tijaan bi di xaadir bi di laayeen bi ak kum ci mën a doon ëpp naa def parce que dafay jur yeneen ak yeneen te tey jii képp koo xamante nii jàpp nga ni yaa ngi ak dictionnaire am ba làmboo ko téye ba mën koo wax loo xamante nii xëy na dana yéeme xamal ne ma nga ak sa bibliothèque da koo noppiwaale te murid yi njëkk ya nga xamante nii peut-être buñ demaan archive sax xëy na duñ mën a gëstu duñ mën a lire bokkut ak yu tey yi ñi daawul gëstu ñun ñu tey ñi bokk na ci te gëstu nañ bu wér ba yor ay documentation yu wér kon nag ci kàddoom moom mi ngi doon wax naan danoo war a stoppé ñiy jaxase këri diine yi doo dégg ku sant Mbàkke ku xas ku sant si lu wér la doo dégg ku sant si ku xas ku sant Mbàkke loolu itam lu wér la ndax ñoom ñoo bokk lépp moom nag santut si donte xëy na laal na ci mbaa bokk na ci waaye nii mu doxalee ak nii mu waxee luy jaxase këri diine la na ci bàyyi xel kon buy lim jaxasekatu këri diine yi bu mu ci génne boppam parce que lu bari ci lu mu wax luy weddi loo xamante nii nit ñi ñu ngi koy véhiculer di ko wax ci taarixi yoonu murit ak ci sëriñ bi bëgguñu cee dugg xuus ci muy indi polémique muy nuru tontonte mbaa yu ni mel mais comme moom ci jëmmi boppam moo ne ku am preuve wala éclaircissement boo xamante ni mën na dindi lii ma wax indi ko moo tax ñu koy wax ne juum na ci yu baree bari te ni mu juumee ci personnage yi juumee ni ci date yi noonu lu juumee ci historique bi à 100% ou bien à plus de 90%. kon nag ñu ngi sàkku ñëpp ci ñu gën a rafetalaat gën a defaraat gën a yeesalaat diggante këru diine yi te xam ne luy defar lu nekk moo gën lu yàq te mag ñooñee ay nit yi suñu boroom la leen liggéey ay mbindeefi tey jii tuuti nañ ci yàqu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.